bu yaatu on a presque 45 minutes yoo xam ne war nañ ko wax ci sujet yu bëree bëri donc bu paree leen yéen internet yi Pawlish Mbaye la ñu seet Pawlish maa lay siyaar. waaw di leen fay yéen sama xarit yi ndax kii la ma doon en fait su ma demee ba nit ñi di ma seetlu ma egg si fii dama naan chapeau samay waajur su ma jógee samay waajur samay jabar su ma jógee samay jabar sama doom samay xarit su ma jógee samay xarit yéen laay delloo njukkal yéen si internet yi kenn mënut a xeex ak yéen ku xeex yéen ci waxkat day fay kenn mënut a xuloo yéen ku xuloo yéen ci waxkat day fay yéen lay génn lu baax c'est-à-dire des fois ngeen génn lu bon amaana lu génn lu bon lu ne doon na ko génn ngeen génn ko du la gis nit ku dee rek ngeen ñëw génne ko normal kon nag yéen samay waay ngeen yàlla yàlla defal jàmm wala yàlla defal sutura nuyu yéen ñëpp nag te site internet yi leen nuyu fii laa toll ak yéen rek ci neexal leen rek ci waxtaan ak yéen ci ngor rek ci nuyu maam Ali moom sama waay la sama xarit la waaw sama waay la sama xarit la yàlla yàlla defal jàmm yàlla di macha allah alors Pawlish comme je l'ai dit tout à l'heure rek dañoo yeewoo tey naqar Eva Séduction ñu koy jaale par ma voix toute la presse nationale ñu ngi koy jaale famille am bu ñàkk sax presse bi dinañ def délégation dem jaale ji ko Eva Séduction doonoon jigéen boo xam ni entrepreneuriat la doon def di yëngatu ci wàllum jaay mu daal di génn àdduna mu jur lool polémique nag léegi ban observation nga am ci nit ku siiw génn àdduna ñu taxé nit indirectement wax que ni moom moo ko sànni porte bi moo ko rey donc on va pas citer de nom mais polémique bi jur na ci décès boobu noonu lan nga am comme lecture ci décès ci nga xam ne moom mooy Eva Séduction. damay am lu moo ñaawlu ko ñaanal ko suñu borom yàlla xaaree ko àjjana nit bu génn àddina amul leen loo ko mën a seedal mu yàlla ko suñu borom xaaree àjjana mu yàlla ko yàlla xaaree àjjana mu nekk xale ba bëggoon Serigne Babacar loolay seedeem la. xale bu bëggoon waajuram la loolay seede xale bu bëggoon liggéey loolay seede Eva am nañ fu ñu jaar maa ngi moom ci diir bu yàgg ci diir bu gàtt yàggul gàttul liggéey nañ man ak moom ci liggéey boo xam ne parole la mu wax ma wax ko bu fay ma ñu liggéey ma ak moom ci suuf musuma koo gis man musuma gis waxtaan la téléphone lii la ak lii dañu waxtaan man ak moom ci liggéeyam la ma doon soxlaa moom ma amal ko ci liggéeyam liggéey ko ci liggéeyam nga xam ne kon liggéeyee ko ñor ak Serigne Babacar Sy nit bu génnee àddina ci jamono ji fi jamono toll ak fi réew toll ak ni jamono méttee Eva yaa na ko yàlla xaaral nañ ko ñaanal loolu surtout yaa na ko yàlla xaaral ban témoignage ngay def ci moom ban façon nit la woon du ko gis nga liggéey ak moom gis nañ témoignage yu bëri ci moom yoo xam ne nit ku baax la woon donte nit ku baax la woon mais ñu ngi doon liggéeyal am na si daan génn di wax ci moom sa femme yow mi mos a liggéey ak moom yan témoignage ngay def ci moom. sama liggéey ak moom soriwul waxtaan la téléphone ñu waxtaan ma ak moom amuñu lien boo xam ne war naa mën a xam jikkoo waaye gis naa ci qualité boo xam ne nit ku honnête mooy def loolu nit ku am parole ba ne ma lii lañuy liggéey ma ne ko lii lañuy liggéey ci dañ koy wax ma ak moom ba tey yàlla def lu génn àddina mais damay wax xamal ni àddina bépp lay wax muy man di yow di sama yaay di papa muy sa papa muy sa yaay di yaayu mindeef di nit kuy dox ci kaw suuf korte bi gën a rëy ci àddina sànni korte bi gën a rëy ci àddina wax ju ñaaw rek mën ta weesu sànni korte bu rëy wax ju ñaaw rek mënta gën a raw so sànni korte ñi naan san koo sànni korte ñi naan da nga ko def lu ñaaw da nga ko def lu kon wax ju rëy wax ju ñaaw billaahi wallaahi moo raw korte wax joo xam ne heure boo ñëwee mu ngi ci yow korte sax da koy faj mais wax kenn du ko faj wax ban la bu génn nit du ko fente ci àddina du wax nit nañuy xool li ñuy wax ci diggante nit ñi yàllaay sakk doomu aadama yàllaay xool li ko neex ci jaamu bindee ko doomu aadama nii la war a mën a mel muy jullit di doomi jullit juddoom fi war a juddoo mel ni war a mel suñu borom jël ko ci anim boo xam ne du ma ni Eva korte ko rey du ma ni dara ko rey li ko rey nit ak nit ci àddina wax ju ñaaw day rey doomu aadama wax ju ñaaw day res ak góor xaste day res ak góor feebar loo gis ci àddina muy du ñaaw day rey as góor kenn du ko tiiñ nga nekk xale nekk ci digg àddina nekk ci jamono kenn mun laa estetti wax ci yow lu ñaaw kenn mun laa estetti wax ci yow lu baax lu ñaaw rek ngay digg kii dafa te orkali li ñuy wax ci moom amaana nekkul ci moom nit góor kenn du ko xas as góor boo nee ko sa bët bi suufa gi si dafa neewi sax waxee la ko toog da ngay gis mu koy fiir di ko suuf li ba génn àddina ba am jëkkër de am yaay am doom am mbokk am ñu ko bañ a ñu ko bëgg des fois nit nga ni ko yaa ñaaw wala ni nga mel heure boo ko xasee danaa la xoolal sa naw lu wax te wala xool sa ñaawaay bi ni nga ko defee loolu mën naa rek as góor des fois nit ñu xas sa loolu indi cancer te day rey loolu indi fibrome te mooy reyee loolu indi diabète day reyee nit kenn du ko xool di ko wax ju ñaaw moo raw korte te yàlla reyeetul de
parce que Seydina Muhammad yàlla rayeetu ñun yàlla ñun danoo bërgal ñun danoo jéppi ñun ñu nekk ci internet bi léegi ñun ñooy rayante suñu biir rayante suñu biir mooy waxante lu ñaaw jëfin jëf lu ñaaw man góoma korte waxtu ñaaw moo raw korte yow ñun tiim la naan nga mel ne xaj ngeen doog bukki ngeen doog golo ngeen doog sa ñaawaay image boobu heure boo ñëwee heure boo génne internet ñu taf golo taf la loolu da nga koy souffrir ba génn at wala ñu taf muus taf la ñu taf gaynde taf la loolu da nga koy souffrir surtout nga am doom am ay nawle am jëkkër di sa nawle soo nekkee nit ku bëri kersa mun a xool sa jëkkër heure bu tàppee internet gis nañ ñu taf gaynde taf la loolu souffrir boobu mun nga koo deewaale sa àddina mun nga koo souffrir ba génn àddina nit mooy rey nit yàlla rayeetul doomu aadama ñun yàlla rayeetuñu parce que doona bërgal yàlla jëpp nañu ñun nekk internet bi di xaawi sutura di wax ñaaw léegi ñun ñooy rayee sutura bu yomal ko yaamee yàlla dañuy taaj ñun ñëpp ni la yow yaa rey kii yow yaa def ak lii noo ko rayee nga naan nii laa ko rayee nii laa ko defee yàlla rayeetul kenn barke alquranu karim yàlla bu lay rayee da lay jël ci anam bu sedd gisoo nit buy génn àddina muy jigéen boo nekkee sa njaboot suñu borom day dàq sa njaboot ba ngay génn ko rey la billaahi rey la ci rey bu sedd yàlla da ngay ko sax ñun ñi nekk influence yi la ngay ko mbalee da sa kanam yàlla reyu la de ci lay def lu bon moo la rey wax ju ñaaw man góoma korte wax ju ñaaw rek korte la tiim sa moromu julli tiim sa moromu jigéen ak ni nga mel ak ni yàlla binda yow bu la yàlla yow boo doon man su ma doon bind sama bopp kon man sama karaw fii la egsi ma jantal ngul xeet pekit mais yàlla ay xool li ko neex mu def jàmm yàlla nu mu la bindee am na lu mu ko dàqantele am na ñoo xam ne ñoo gën a doo xaj fopp seen ñii ñaaw nañ ñii fange nañ ñii dox nañ ñii seen bët ñaaw nañ ñii seen taat suufe nañ ñii mënuñoo wax ñii xasoon nañ te yàllaa leen ko bind te waxoo ñoo kenn xasoo leen ko as góor képp ko xas suma nga am njaboot am yaay am jëkkër soo may jëkkër rek as góor ko soo may jëkkër rek sa jëkkër lu mu la mën a def ci àdduna ak jëkkër dafa am nawle yaayam daa am nawle nga romb ñu naan sa jabar ji kon xaj kon muus loolu sa jigéen di ko dégg da koy souffrir ba génn àddina du kenn ko rey ci àddina wax ju ñaaw moo ko rey wax ju ñaaw kenn ko wax as góor ñun nag ñoo reyante suñu bi ba mu jeex lii bu dakkul te am na ñeneen ñuy dee ah bon barke Seydou na waxante lu ñaaw am na ñeneen ñuy dee am na dee bi sax am na ñeneen ñuy dee buñ bàyyil wax ju ñaaw am na ñeneen ñuy dee as góor kenn du ko xas as góor kenn du ko tiim naak nga mën a xaj ngay doog muus ak ku ne di ko taf te man billaahi wallaahi amul kenn du ko koy dàqante rek ngeen doog xaj te doog ak golo wala nga doog bukki wala nga doog gaynde wala nga doog segg nañu bàyyi waxante lu ñaaw mun a fexe ba gàcce du am ci ñoom ñëpp doon ko xas wala ñoom ñëpp doon wax la lu ñaaw nit da koy waxal lu rafet muy dund man gaw ma nit ki buy dund ñu tuddee la juif boo dee ñu tuddee la Seydina Muhammad waaw gaw ma loolu moo fi bari billaahi wallaahi tey jii Pawlish ñu nekkoon ci réseau yi daan yàq lu ne Eva Séduction wax ko lu ne traité nañ ko tous les noms tey jii Eva dëgg àdduna jóge fi ñoom ban taxawaay nga sama yoon nekkul seen taxawaay man damay waxtaan ak waa kañ ñoom mu tudd Eva Solution laay waxal ñoom am na ful la am fayda seen reen moo gën àddina seen yaakaar seen teranga ki la doon dimbali ki la waxoon lu ëpp ci àddina lu xew la ñu yëgal leen ko moom moo tax bu dëj amee ñu wax leen ko bu ngénte amee ñu wax leen ko bu seen kër dootul taawati kilim bi day sedd lu bëgg moo fa am doo leen manqué dépasse koo ko génn àddina fexe leen ba jël seeni matuwaay képp ku fa ñëw di waxoon ci moom lu ñaaw billaahi wallaahi wa taalaahi am leen mat ko dàq leen ko ca xaj ngeen génn ko parce que nag ñu tegee si internet ñu tegi jooy naan ay waay fu baaxoon la taf ay photom te ba muy dund kenn mës na woon taf photo wax doomu rafet soo tafee photo da nga koy xas wax ci moom lu ñaaw mi ngi nduroo xaj mi ngi nduroo bukki léegi nag ki ngeen nduroo xas génn àddina tey nag gàcce da leen rey ba àddina tukki seen àdduna du baaxati parce que doo leen waxati lu saf sénégalais yi kenn parce que nit kuy dund ngeen wax ci moom lu ñaaw ngeen nduroo xaj ak bukki ak tin lay dund di jigéen am doom am yaay am famille am lépp ñàkki rey ngeen doomu jàmbur ci ay wax yu ñaaw ay kàllaama yu ñaaw jëfen yu ñaaw billaahi wallahi yàlla rayatul ñun de ñun ñooy rey suñu bopp ñun ñooy wax ñun ñooy rey suñu bopp ñun ñii parce que nit as kenn du la tiim naan la nga xool ni nga mel loolu boo ko waxee as gor heure boo tapé internet gis sa bopp ak xaj ak gis sa bopp ak bukki gis sa bopp ak bukki loolu da ngay souffrir ba génn àddina loolu indi cancer dara ba pare ñaari bakkan na di rot muy xale bu ndaw ëmb métti ni ëmb mel ñu topp la sa biir ëmb di la xas di wax ci yow lu ñaaw askoor la rek waaye kon sinon
dee na bu yàgg. waaw nit woon na ci côté billaahi moom dégg na lu ne moom Eva franchement ci boo toog bi xoolee ay image am nañ koy xam ne kii dee na bu yàgg day wax nii rek mais xol am na lu ci ne au fond am na lu mu jàpp au fond li gën a neex li gën a métti ngay xuloo sa wujju wala sa jëkkër mën naa la xoola yow yaa ngi mel ne xaj lu gën a métti loolu wala nit trahir la ba pare demaat ci réseau yi di la xas lan moo gën a métti loolu ay xale ndaw ñooy xalante billaahi bu yomal xiyaamee ñu ñooy jugé suñu bopp yàlla moom dootu ñu jugé parce que ñu dundoo jéppi danaa li rey Eva li rey keneen ak keneen kii lii ak lii ak lii noo fexe ba rey ko doo sànniwoo koor wax ju ñaaw nga ko reyee wax ju ñaaw lu ko nit di waxee doomu aadama te ma sàkkali leen ñëpp man maay ko yàqu maay xool li ko nit nu mu mel man la neex léegi nag jugé ne seen bopp d'accord ñi ko doon wax ju ñaaw donc xaaroo leen ñu dem ci dëj ba jaale leen parce que day am lu muy ndu dafay ñaaw man ñu ne ko wax ju ñaaw xawma leen intéressé wuñu ma bugguma leen xam bugguma leen ñoruñu ma sama yoon nekku ci ñoom mais jaale bi yoon am naa droit wax ni ku fa ñëw jaale nokk leen ko jaqaj bu génn boo leen ko mën doon nokk ngeen toroxal ko xëpp ko ndox mu tàng wala ngeen soode ko wala ngeen nokk ay yat ne ko génnal lii daal sama doom tey xas bii ngeen ko xas ba mu génn àddina yéen la ko rey du keneen da ko rey génn leen sama kër askor ki ko xaj kenn du ko xas askor kenn du ko joxoñ bu baaraamu suñu maa ngi dégg ñu naan nit bu génnee àddina malaaka yërmande dafay ñëw. waaw bala ñu koo suuf. waaw pour recueillir témoignage. ñu am moom témoin bu baax ci àddina ci internet bi moom yow malaaka bi du ko bind yow nekk ci xanaa yow ñëw seen malaaka bopp. parce que boo wax ju ñaaw reyee doomu aadama malaaka bu ñaaw mooy ñëw témoin bu ñaaw ci kii ñu rey. ay malaaka sunu borom yàlla reyeetul. yàlla yónniwul pour ñu rey ko yàlla yónniwul pour ñu rey ndaw si wax ju ñaaw ko rey ba keneen caat yàlla yu bay da ciy nekk danaan kii léegi ko def léegi bàyyi ma xool ñu malaaka yi ma ne pour témoigner ci moom lu baax du am parce que ñii ñuy wax lépp gëmuñu lii wax gëmuñu ci dara ñii taf ci internet di jooy ak ñii di yuuxoo gëmuñu ci dara ba muy dund waxuñu wax ju rafet ci moom kon mënul dee ñu témoin ko rafet te li ma gën a métti ci Sénégal koy dund ñu wax coro waaye boo deewee ay waaye ndaw la ko dem la ngay teg ay photoom ñii di jooy ndaw la deewee na ndaw ñii di yuuxu wala ñu teg tabi bi ñii di jooy ñii di yuuxu te amaana tey liñ koy defal ba muy dund defaluñ ko ci àddina bàyyi ba génn àddina ñu koy defal nga xam ne suñu borom dafa nëtt ci ñun internet nañu faral suñu bopp d'accord Pawlish Mbaye gis naa ci réseaux sociaux yi ay nit di live nekk bitim réew indexé directement boo xam ne day yëngatu ci li Eva Séduction doon yëngatu maanaam di jaay ay savon ak ay diw ne diw boobu moom moo ko sànni kot loolu bu amee est-ce que loolu laaj ñu def ci enquête ba xam est-ce que loolu c'est fiable ou pas waaw loolu boo ma laajee dangay foog dama nekk dig wala ma nekk brigade de recherche wala ma nekk service de climat du ma policier wala nga koy laaj policier yi ñu def enquête ba man loolu sama yoon enquête tamit da nga koy laaj ñuy diw ak jaaykatu saabu loolu du ma jaaykatu saabu du ma diw kat diw man sama yoon wax ju ñaaw rek korte la góobu ma da nga koo sànni wax ju ñaaw rek korte la wax ju ñaaw mën tawee su sànni korte góobu ma li ñuy def lépp sama yoon man daal li ma ñor mooy damaa yërëm njabootam damaa yërëm doomam damaa yërëm yaay bala nga xam ne dee bi métteegul am kañ la métti bu ñëpp demee bañ tàpp internet ba yaayam gis ko wala moment bii lii ñëw gàmmu nga xam ne moo nekkoon reenu gàmmu seen kër bu doon faree nag yi di rey gétt yi di def yëpp ba évadré ni manqué normal xanaa xamoo bu dee ci kër gi day gental kër gi day jeex ñoom yaayam billaahi bëggatul dara caat waaw parce que dégg naa Mohamed Alla Diop wax que ni moom woo na ko wax ko def prévoir def ay millions yu bari ci gàmmu ren dégg loolu sax intéressé wu li ma intéressé mooy yaayam am na lu ko métti loolu tey ci àddina muy doom bi nekkoon reenam doom bi nekkoon tànkam doom bi nekkoon ay bëtam doom bu nekkoon loxo tey moo génn àddina ci génn àddina boo xam ne kenn xamul tey yaay jooju nañ ko jaale mënul fexe ba xolam ñëwaat ci àddinaam xolam yàqu na yaayam naam 60 doom ci àdduna xolam yàqu na parce que reenam la ñàkk ki taxoon ñëpp solaale ko seen kër ki taxoon ñëpp bàyyi ko xel seen kër moom la ñàkk doom bu jigéen day màgg yaa 4 ans wala 5 ans bu tàppee internet yi kuy xas yaay bi naan sama yaay lii yoo xam ne dara ray ko yàlla rayeetu ko yàlla dafa nekk rek xool suñu biir ñu reyee daw ji te ñun ñooy reyante suñu biir na wax du ñaaw lan mooy alalu àdduna lan mooy kër bu rafet lan mooy beneen lan mooy oto bu rafet te ñoom ñëpp di wax kenn amul sa compte 50 millions 10 millions lañu am foofu ne ñu fëgg seen dënn ne ñoom la te yàlla da leen abal rek bon mën tawee su bii
yàqante ci internet bi xasante ci internet bi ci jigéen ak jigéen xasante wax ju ñaaw jëfin ju ñaaw nit mën nga ko wax joo xam ne du ko fàtte mukk bànn dee ba at lay tukki looloo koy rey wax joojoo koy rey mën na sangu mën na def lépp mais heure bu xalaatee image am ci loolu dee rek koy mën a wax ju ñaaw day rey doomu aadama wax ju bon day rey doomu aadama dëkkin nit ku ñaaw day rey doomu aadama joxoñ baaraamu tuuma ci doomu aadama day rey doomu aadama nit ñi nañ xoolaat seen i jëf nañ xoolaat seen i melokaan nañ xoolaat li ñuy wax ci àdduna yemul benn jour àdduna tukkee guddi li ñuy tukki te guddee sa àdduna tukki na li yëpp fi nañ ko bàyyi li ñuy def yëpp fi nañ ko bàyyi nañu yeddaal suñu bopp ñun doonoon dem ba kenn nawlatu ñi sur internet ñu doonoon dem ba nekk ci truc bi kenn nawtatu leen kenn amul kenn ku leen nawloo ne waxi du ñaaw bala ñoom xaalis yàq doomu aadama xaalis tëj la lew ci àdduna nañu xoolaat suñu melokaan nañu xoolaat suñu jëfin nañu xoolaat li ñu war a def àdduna jamono bi ñu tuur xale bu ndaw nekk ci digg ak jamono nekk ci digg àddina nekk fii reena ubbeeku yàlla def ko muy dimbali ay nit muy dimbali ay famille dimbali lépp ñu jàpp ko tey nekk ci diram ba loolu dal ko tey ba mu génn àddina am na yoo xam dafa ñaaw am na yoo xam dafa ñaaw peut être fayaw sa micro bi am na yoo xam dafa ñaaw c'est vrai donc Pawlish mi ngi naqaru loolu rek yaram baal ñu rek ñu yeggale Saliou pusale ko ne la waay dof la ni man dof la rek d'accord mi ngi noonu Eva Séduction ba léegi ñu kon ne di ko jaale ay famille bu baax a baax Pawlish nag moom it mi ngi koy jaale famille Eva Séduction bu baax a baax Pawlish ñu wax ci leneen moom mooy Magal Touba gi ñu jógee récemment gis nañ la nga def ci ay sorties yoo xam ne sénégalais yu bëri dañoo rafetlu